mbokk Thiénaba TV mi ngi jaar ci YouTube nag day kër goo xam ni dalloo na télévision yu bari waaye télévision ba ëpp fayda mooy ba ëpp ñu ko seetaan ba ëpp ñu ko abonné ba ëpp ñu cay commentaire kon mbokk yow mi seetaan ba pare aboneel ngir dolli ñu chance ñu gën a jëm ca kanam bësal cloche bi dara bañ laa raw waaye commentaireal ngir mbir mi gën a am fayda. uqdatan min lisaani yafqahu qawli. gis ngeen nag ñu ngi noonu ba tey di xaar ñoom fukki mbokk yi ñii lañ àndaloon ñii mooy waa Kanaan yi ñi ngi xaar gaa yàlla génn ba tey mënuñoo jot ci ñoom. إلى متى سنبقى منتظرين؟ kañ lañ fi toog di xaar ba léegi amaana gaa yi duñ del si waat man xam naa dinañ ñëw ñun mënuñoo dem ñun dong bis ak xaaj dem na ñu leen di xaar amaana ñu xaar leen ay fan ca duñ ñëw suñ njaboot gi dañoo xiif ñu ngi ñuy xaar bekkoor bi jàpp ne leen ñu ngi ñuy xaar ba léegi ñun xamuñu ni ñuy def kon nañ leen ñibbi. sëñ bi maa ngi lay jéggalu fukki mbokk yooyu ñi àndoon ak ñun ñu leen dal ñun xamuñu ndax dañ leen xaar am bis leen xaar ba léegi rek ñu xam naan daal gani kilifa gi lañ kañ la ñuy ñëw nag moom man xaw ma ko moom. sa tontu bi da doyu ñu dara wax dëgg kon dem leen ñoom danañ leen dab dem leen bañ a tardé ñoom danañ leen dab. mbokk yi ñi ñooy mbokk yi ñoom yahuda yi ñoom ñi daama yaakaar ni ak nganale moo leen fi indi waaye nag wut ak dund andeetu leen ñun nañ leen ñibbi préfet ñoom danañu fa fekk. sunu mbokk yi ñu ngi bëgg a dee ak xiif sunu njaboot yi ñoom ñu ngi ñuy xaar ci yaakaar ci ñun ak dund bu ngeen kilifa gi daal bu ñu mayeen ñi ñibbi daal danañ kontaan loolu wax dëgg yàlla ñetti fan ak nii ñu des fii ñun nag ñëwuñu fii pour lekk ak nelaw dañoo bëgg ñibbi wax leen ñu war ngeen firiñu. waaw miskin yi nekk ci biti ñoom luy seen bàkkaar. muñu leen rek maa ngi dem léegi ca dellusiwaat amaana ma indil leen xibaar yu leen di bégloo est-ce que yaakaar nga ne sama mbokk nañ ma xam loolu daal mi ngi seen mbir moom man yaakaaruma ñu xàmmee la de xam nañ li xew xam nañ li la tax a jóg ñoom dañoo bëgg a jàkkaarloo kilifa gi ngir laaj ko la tax ñu des fi ba léegi. préparé leen salle bi ñuy danale gan yi da ngeen teg nag taabal yi gën a kawe rek ndax Kanaan yi ñoom dañoo bëgg lépp loo xam ne dafa taaru ca tegu ci yoon bu ko defee soo ngeen ko préparé ba pare place ba ñuy dalee gan yi ngeen yóbbu leen fa nag bu ko defee maa ngi ñëw léegi man xam naa ne sama mbokk yi suñ ma xamee ne danañ weeru nag. yaa ngi sa wetu doom yi kay. amaana ñoom duñ la xam yóbbaaleel sa doom yi rek maanaam saa ñëw leen gis nga de almaalu wal banuun zinatul xayaat dunya ndeysaan alal yàlla nee na alal ak doom mooy taaru adduna yàlla na yàlla may ay doom ñii amagul doom tamit ca nekk ci néegu sa yàgg ci yàlla may leen ay doom bu gënee ci ñoom ñëw leen fi ngeen di daje kilifa gi waaye naa leen wax ay kàddu nag bu kilifa gi dugg see daal na ngeen sëgg teeral ko ak respecté bu leen sigg nag lu dul mu jox leen digal ci siggi bu leen wax tamit lu dul mu laaj leen su leen laajee it déglu leen baax li may wax su leen laajee na ngeen tontu bu gàtt su leen joxee ndigal pour ngeen ñibbi nag na ngeen sëgg dellu ginnaaw su leen joxee ndigal pour ngeen ñibbi nag na ngeen dellu jot seen gémmiñ nag kilifa ak Misra muy Yuzarsif mi ngi bëgg dugg si nag ñu ngi noonu sëggal ko ndeysaan mbokk yi gis ngeen foofu la alquran nettale nag mu ne wajaa ixwatu Yusuf fa daxalu alayhi fa arafahum wa hum lahu munkiruun mbokk Yusuf yi nag dugg si nañ ca pale ba Yusuf xam ne leen waaye ñoom dañ kaa réere waaw sigi leen nag sigi leen
mbokk yi di ngeen gis ay yi ñu war a gunge nag tey ci jotaay bi incha allah waaye ay boobu mooy bi ci njëkk wa jaa ixwatu yusuf fa daxalu alayhi fa arafahum wa hum lahu munkiruun mbokkam yi dëkk nañu moom xam ne leen waaye ñoom xamuñu ko. ku nekk yaa ngi xool sa morom xool yu xóot ndeysaan wax leen ma seen bopp présenté wu leen yéenay ñan ku nekk waxal yaay kan ñun ñëpp ci doomi yonent yàlla Yaqub lañ bokk seeti Isxaaq lañ waaye bokk ci njabootu Ibrahima alayhi salaam man la ñuy woowee Laawi. ismi huwa Yahuda. man maa ngi tudd Yahuza. wa ana ud'a Yasaakir. man Yasaakir lañ may woowee. اسمي هو عشير. sama tur mooy Ashir. وأنا أدعى شمعون. man ñu ngi may woowee Sam'un. وأنا جاد. man maay Jaad. وأنا أكون روبين. man maay Rawbin. وأنا أدعى نفتالي. man la ñu woowee Naftaani. دان. daan laa tudd man. زبولون. Zabaloon laa tudd. fukk yaa ngoogu kon yaakaar naa am na kenn ku des xam na leen ñoom ñëpp. ñooñooy doom bàyyi waaye gis ngeen xayba bi nekk ci Yuusuf mooy kanam gu leer ga. ما شغلكم؟ am na lu mu yëg ci boppam. ماذا luy تفعلون seen في soxla. مصر؟ lan ngeen di wut ci Misra. نرعى الأغنام غالبا. ñun dañ daan sàmm ay jur li ci gën a bari. حدود الحاجة. yenn saa yi tamit ñuy rëbb ak yooyu. لقد حل القحط بكنعان منذ سنتين. bekkoor bi dafa wàcc ca suñu dëkk ba muy Kanaan depuis ñaari at nag. طلبا للحنطة. moo tax ñu ñëw ci Misra na ngir sàkku ndimbal sàkku ab dund. ku ci nekk ci ñun am na ak njaboot am na ay mbokk yu koy xaar kon ñun daal dañuy yaakaar kilifa ak Misra gi bañ ñoo xañ teraangaam. كم أخا أنتم؟ xamal leen ma léegi yéen ñaata ngeen woon ay mbokk ñaata ngeen muy fukk ak benn lañ kenn moo des ca dëkk ba muy Benyamin. Benyamin la tudd lu tax ngeen bàyyi ko fa lu tax andiw leen ko. أقصد أنكم لو عمدتم إليه وإلى أبيكم واصطحبتموه xam naa ni su ngeen sukkandiku woon ci moom ak seen baay da ngeen am yeneen da ngeen dolleeku ñaari natt. loolu moom duñ ko mën duñu mën a ànd ak ñoom. mënta nekk ñu ànd ak ñoom ñaar ñëw fii. ma ne sama baay moom gumba la. moom attanul coonay safar tukki. moom bëgg gi mu bëgg Benyamin nag moo tax du bëgg Benyamin sori ko. وما سبب إفراط أبيكم بحبه؟ lan moo tax seen baay sàggane bëgg Benyamin rek xanaa yéen ñëpp bokk leen baay ñoo bokk baay nag waaye bokkuñu yaay. Benyamin la jiitu woon dafa amoon mbokk mu ñuy wax Youssouf waaye Youssouf moomu Iliya ko lekk suñu baay nag léegi nag mu bëgg Benyamin remplacer ko doomam joo ñuy wax Youssouf nga xam ni Iliya lekk na ko. kon day wane ni seen baay daa bëggoon Youssouf bët yi suñu baay de bët yi gumba na ngir bëggeel ak copp gum soppoon Youssouf. naqar jàpp ko ba tàqaliko gi mu tàqaliko Youssouf tax na ci jooy rek la dëkk ndeysaan mbokk yi xool ba fees na de rangoñ yaa ngay tuuru léegi nag faaw mu dem nag cay gars yi daa mel ni laal nañ ko nag ndaxte wax nañ kàddu goo xam ni dëgg feeñu ca mooy Benyamin am na rak magam ji ko ji tuddoon Youssouf Iliya ko lekk sama baay nag ca loolu ci lay jooy ba léegi moo tax mu farfa jaara gumba kon jafe-jafe yooyu ñu teg seen baay ba léegi moo def ak naqar ci Youssouf ndeysaan waaye ñoom tamit jaaxle nañ lu tax kilifa gi dem. baadu li ñuy wax dafa am ay jeex yu mu def ci kilifa gi yaakaaruma lool nag xamaa na dafa yaakaar yaram wi xaw a diis rek léegi rek mu dellusiwaat. يكاد قلبي ينفطر من فرط الألم الذي حل به. sama yaram mi daal aw métti moo ci nekk moo tax ma xaw a kii kon nga jégal ñu de bu dee suñu waxtaan wee tax أمر تذكرته الآن. déedéet dafa am lu ma fàttaliku rek. مهما حاولت فلا يمكنني أن أثق بكلامكم.
saa yu ma lu ci manti am daal man seen wax ji doyu ma dara am na daal ci seen wax ji loo xam ne yéen a ngi koy nëbb nag nee na sa xel daal ñun lu ñu wax lu dul dëgg cay Yahuza أخبروني هل أحببتم أخاكم الذي ndax seen mbokk moomu nga xam ni till yi dañ ko lekk est-ce que bëggoon ngeen ko lu tax mënuñoo xam Yusuf ndax surnom bi ñuy wax mooy Yusuf ca yàlla nee na woon ud'uuhum li aabaa'ihim huwa aqsatu inda Allah nit na nga ko wooyee tur ba ko bàyyam turee rek ah tontu bi la ñëwul de lan moo tax nee na daal man daal wax juma yu dal sama xel daal feeñul ba tey xam naan daal am na lu ngeen di nëbb ba tey waaye bu dee seen mbokk mi tiliyee ko lekk loolu métti na lool métti na de sàggan ba sa mbokk sa rak tili lekk ko loolu daal wax ji yéeme la métti na ci xol de gaa yi dégg nañ dëgg de xanaa néew ma leen yéen a ngi nëbbu dëgg man daal dama yaakaar ne leneen mooy seen yéene déedéet ñun wax ñu lu dul dëgg sa ñaaw njort gi daal ñun bëggoon nañ ko xam nag wax dëgg buur ban ñaaw njort est-ce que yéen waxu nettali bi waxu leen ko rek ngir ay pexe lan moo ma wóor dugg leen Misra ngir jéem a am lu ngeen di xam wala lu ngeen di wut est-ce que nekku leen ay bët ñeel ay buur nekkal ñëw pour ay secret déedéet ñun loolu duñ ko def loolu nag ay yonent doomu yonent du def loolu doomu yonent yi dañoo set ci ay tuuma yooyu duñ ko def ñoom doomu yonent yi moom am na ñoo xam def nañ ay erreur doomu yonent yàlla Nuux yonent yàlla Nuux doomam def na erreur Adama tamit muy Qaabil نحن نقول الحقيقة يا عزيز مصر. ñun dëgg rek la ñuy wax. وسوف نحلف dëgg rek. لا تحلفوا. soo bëggee sax ñu waat mu ni déedéet jëru ngeen di waat. léegi li ngeen mën a def mooy seen rakk ju ndaw jooju ngeen andil ma ko. فإن أنا لقيته تبين لي صدق. su dee daje naag moom say mbir dina leer ci man. ترون حسن ضيافتي. ndax xanaa gisu leen teraanga bi ma leen defal. te it man ni ma leen di nattale peese bi nattu gu maandu lay tegu. su ngeen ma andee seen rakk ju ndaw ji yox Benyamin da ngeen am cër bu rëy rëy su ngeen ma ko andiloon nag moom du ma leen peeseel de dootu leen fa amee dara jaratul ngeen dugg ci dëkk bi kon te condition bi métti na de danañ leen léegi du nattal leen seenu dund ñu yóbbaale ko njëg gi tamit ngeen fayeeku comme li ngeen di fayeeku ñeneen ñi rek waaye yéen ñii laay waxal bu leen fàtte sart bi ma leen wax daje bi ñu war a dajewaat ak yéen mooy seen rakk ji na ngeen ko indiwaat sinon dëkk bi su ngeen fi ñëwee du ngeen am dara léegi mën ngeen a ñibbi tet gis nga gaa yi ni ñuy fippoo de gaa yi amuñu lu leen neex de fa in lam ta'tuuni bihi fala kayla lakum indi wala taqrabun loolu ko yàlla nettalee ci aaya 60 bu ngeen ma andilul seen rakk jooju du ma leen nattal ca du ngeen ma jegeeti mu ni nag maa ngi ñaan man de baal naa leen man Yusuf waaye li ngay wax ci xelam baal naa leen waaye maa ngi ñaan seen baay baal leen léegi nag su ngeen jëlee su ngeen leen jaayee ba pare xaalis bi na ngeen ko jël delloowaat ko ci seen saag yi man danaa fay affaire bi après seen ndigal rek la ñuy wéyal maa ngi jéggalu nag maa ngi jéggalu waaye yow lan moo tax yonent bi sa mbokk yi feeñoo waxoo leen yaay kan nee na waruñu ko xam léegi lu dul dig ba bu jotee bañ ma xam man maay kan ndax du léegi Yuusu mbokk yi ku yàgg muñ la mënoon naa feeñu boppam léegi waaye lu léegi nee na ko ñi de seen mbir yéeme na lan moo tax mënoo leen a woon a jox dund gi rek noonu nga may leen ko nee na ko su ma leen ko delloo su ma delloo jël xaalis bi delloo ko seen saag yi ñaar dina tax ñu dellu siwaat mooy wut siwaat waaye tamit xam lan moo tax ñu def jox leen alal waaye yow mënoo woon a wax rek ñu andi sa mag ji rek sa baay rek nee na sama baay bés bu ma gisee dana ma xam waaw bu ko defee loolu dañoo war a xam ndax mbir yi leer seen nar yi ñi nar mu leer seen baay mu ni sama baay bu ko xamee day dana leen ñaan yàlla ca bu leen ñaanee yàlla rek yàlla mën na leen alal ndaxte ñoom ba léegi ñu ngi fen ba léegi tubaguñu ba teegi léegi nag da ngaa bëgg sa baay Yaaqub dañ des ci ay naqar ba léegi mu ne ko déedéet samay mbokk dañoo war a tuub ba pare
bu ñu tuubee nag sama baay moom meram dana dal bu ko defee yàlla nag doog leen a yërëm waaye dafa am érage bu mu war a jaar lan nan nga mën a def nag ba ñu tuub incha allah di nga xam yoon wi may jaar ba ñu tuub da nga ko xam incha allah man nag woowuma Benyamin fii lu dul mbir moomu dama bëgg daal lépp leer ci seen bopp. nii ma ko tërale plan bii ma ko tërale yàlla na ko yàlla def doxale noonu ba dara du ci sooy gaa yaa ngi noonu jaaxle nañ jommi nañu génn nañu waaye tiitaange jàpp na leen ndaxte la war a jële Benyamin ca baayam andi ko fii loolu moo leen jommal ca loolu mooy charte bi nag ñëw rek andi xalaat xale bi waaye nag sinon du ngeen am problème man daal xawma lan moo tax yëg-yëg bii daal man xawma lu tax mu am ci kilifa gi xanaa waa ji miinu leen ko waa ji daa mel ne am na fu ma ko miine de si man daa mel ne am na fu ma ko xàmmee nag man daal yaakaar naa ni mus naa ànd ak moom di rëbb ay maanaam di sàmm ay gàtt gis nga day saboté gars yi feebar bi leen dal dafa yàgg li waa ji wax wér la de wér na de man daal daa mel ne mus naa koo gis waa ji gis nga am na jàkkaarloo gi ñu jàkkaarloog moom am na lu ñu jot a xàmmee ci moom nee nañ kii daal xamuñu yàgg na am déet waaye kii mos nañ koo gis de dem leen nag ngeen jël seen dund seen blé bi dugub yeeg yëpp liñ leen di nattal dem leen ngeen jël ko ca waaj nag daal di dellu. Gis ngeen mbokk yi tey Youssouf la mu leen wax andi leen ma seen rakk rek wala duma leen peeseel ca dootu leen fi jege ca xam nañ nit fii dong nga am dund. léegi nag gis ngeen technique ba Youssouf waxoon mooy na ngeen jël xaalis bi ñu jënde woon kii bi ngeen delloowaat ko ci seen saako yi boole ko ci ndax ñu mën a wàññeeku waat léegi nag saako boobu liñ ci def mooy sunguf su bari lañ ci def sunguf soo xam ne sunguf su neex la waaye ci lañ dugalaale xaalis ba nga xam ne moom lañ jënde woon kii bi nag lii nag pour lan la lii nag ñun ñoo leen ko may ñu ngi leen di sant lii nag sunguf la soo xam ni mooy seen yóbbal ci dëkk ca seen tukki ba yéen nag xam ngeen nu ngeen defaree mburu ñi ngi ñaan yàlla dëppale seen i mbir yàlla ngeen dellu ci jàmm. ndeysaan gis nga technique yu suba kon dugg na waaye est-ce que sunu baay mën nañoo jox ndigal pour ñu ànd ak Benyamin loolu yaakaar ngeen loolu du ko mos a def parce que sama baay li muy xalaat li daloon ci Youssouf loolu bu koy fàttaliku du mos a nangu Benyamin ñëw. ñun nag dañoo ñaawal nag wax dëgg suñu mbokk moomu wax na dëgg nag ñun nag ba léegi tuubaguñu nag dañoo waroon tuub nag ndax suñu baay jox ñu ndigal ñun amuñu lu ñu tànn léegi daal li ñu war a def mooy sàkk pexe ba ëndi Youssouf fii suñ ko deful moom li buur bi wax noonu lay def duñu nattal ca dootuñu jóge dëkk bi te boobaa sunu njaboot nañ dund gu métti ndax duñu am luñ dunde waaw moom la alquran nettali waaw walamma jahadahum bi jahadihim qaalu tuuni bi axin lakum min abikum alaa tarawna inni uufil kayla aw alaa tarawna anni uufil kayla wa ana xayrul munzilin ba mu leen préparé nag pour ñu ñibbiwaat nag mu leen na ngeen ma indil seen mag ji seen rakk ji nga xam ne yéen a bokk baay xanaa gisu leen teraanga bi ma leen defal xanaa gisu leen ne damay natt yu jub ca man nag maay gën gi wàccuwaay ci teraanga fa in lam ta'tuuni bihi fala kayla lakum indi wala taqrabuun bu ngeen indiwul seen mag rakk jooju nag du ma leen nattalati dara ca du ngeen ma jege waaw léegi nag la ñu wax qaalu sanuraawiduhu anhu abaahu wa inna la faa'iluun sàkk pexe rek ngir bàyyi jox ñu ko waaye ña nga noonu ay dellu gis ngeen Zuleyxa mi ngi noonu nag ndeysaan mbokk yi ñu bàyyi xel. ay waay yow yàlla jàttali nii bu njëkkoon daan naa ñëw ci église bi di sujootal Amun ak yàlla yépp di waxtaan ak ñoom ndeysaan sooy mbokk yi ñu bàyyi xel nag ni léegi Seydina yow yàlla nag Youssouf yow la doon waxtaanal ci biir néegam la daan nekk ak ci place bu nekk di waxtaan ak yow yàlla man ab diir maa ngi yëg ni man yëg naa ni yàlla ci sa ëtt laa nekk léegi nekkatuma ci mbëggeelu kenn damaa wéetoon fan yi passé yëpp damaa wéetoon waaye jamono ji yow yàlla am yëg naa ni am na ku nekk ci sama wet di ma wéttali donte damaa wéet nag donte damaa wéet daal yëg naa ni
xaw ma nag yàlla yow yaay kan. لا يمكنني القول بعد إنني أؤمن بك. mënumaa wax ba tey ni dama laa gëm ndaxte xaw ma. أنك بقربي وناظر إلي. waaye yëg naa ni yaa ngi sama wet. في كل yaa ngi sama wet. fu mu nekk rek yaa ngi ànd ak man. انقلابي وحيدة مجددا. wéet gi ma wéet dang na ma wëlbati koo jaaxal na ma ndeysaan. يا رب. léegi nag mbokk yi ñu bàyyi xel. أرجو منك ألا تذرني وحيدة. Youssouf yaakaar naa ni dooma bàyyi nag. فأنا أستوحش من الغربة. wéet naa lool ci sama nekk gi ma nekk man dong. kenn gi ma kenn it wéet naa ci. soxna si daal daa mel ni léegi daal mbiram gën naa yokk rek de. mbokk yi ñu bàyyi xel léegi Zulaykha ni muy waxee. ci Youssouf la daan wax ak di xalaat ci Youssouf waaye léegi mi ngi xaatir ci suñu borom. yàlla Youssouf rek ci la nekk léegi. kon mbëggeel ga soppeeku na dellu ci mbëgg yàlla. waaye bëggul Youssouf en tant que Nobel waaye nag ndeysaan léegi kan la bëgg. mooy Youssouf la bëgg en tant que ab yonent. بل يوسف يتحدث إليك. mu ni yow yàlla Youssouf mi ngi waxtaan ci yow fu mu toll. yow yaa ngi xool Youssouf di ko jàkkaarloog moom. هو الآن في حضرتك. tey nag yàlla maa ngi ci sa ëtt nag. allahu akbar ci xadaratullahi laa nekk. عندما تكون. waaw wéetali ko yàlla rek. بقربي أشعر أن يوسف أيضا بقربي. فنحن. yàlla maa ngi yëg ni yaa ngi sama wet waaye Youssouf mi ngi ci sama wet kon yàlla nañu nekk ci sa ëtt bi yow yàlla. maa ngi lay sant yow suñu borom. شكرا لك إذ تتفقدني. nemmeeku gi nga may nemmeetu yow yàlla Youssouf maa ngi lay sant ci loolu. sama guddi yu lëndëm yëpp yaa ngi koy leeral yow yàlla Youssouf. tey allahu akbar. bokk gis ngeen guddi yi nee na guddi yi passé daan naa nelaw daan tiit waaye léegi day fi mu nekk nii. waaye nag léegi maa ngi yëg ni jamono ju nekk nag yaa ngi may wéttali yaa ngi may aar yow yàlla Youssouf. yaay ndeysaan. yàlla man yëg naa ni nelawoo gëmmintuwoo yaa ngi des rek ca di ma aar di ma wattu jàkkaarloog man rek allahu akbar. yaa ngi may aar yow yàlla Youssouf. mbokk yi xam ngeen ni Zulaykha léegi nag yéeg na ci beneen maqaama am na beneen daraja boo xam ne am na ko ci digganteem ak boroomam waaye mi ngi wër dëgg waaye gisagul dëgg ba léegi. ndaxte nee na yàlla Youssouf yow de xaw ma yaay kan waaye gëm naa ne yow day doo nelaw doo gëm naa ne yaay aare gëm naa ni wéet gi ma doon wéet yaa ngi nekk ci sama wet di ma wéttali léegi. waaye mi ngi am yaakaar ba tey ci dajeeg yonent boobu nga xam ne mooy Youssouf pour mu gindi ko xamal ko nag dëggantaan kan mooy boroomam. gis ngeen soxna ye nag njabootu Youssouf Yaaqub de ñu ngi xaar ba léegi ndaxte waa Kanaan yi ngeen àndaloon ñoom ñibbisi nañ. ñu ngi noonu gis nga di tëgg fas yéene teeru nag seen gan yi comme que ñenn ñi ñëw nañ mooy ñu àndoon nag mbokki Youssouf ya ñoom ba ngan nga yàggee ca boolewuñ leen te dañoo daal di ñibbisi waaye ñeneen ñi nag léegi ñu ngi xaar nag njaboot ko daal di ñibbisi nag. waaye mbokk yi gis ngeen Zulaykha mbiram soppeeku na léegi bëggoon jëmm nit léegi soppeeku na nekk bëgg yàlla waaye tamit di niit ak a wër kan mooy yàlla Youssouf moomu kan la war a doon mu ni daal yëg naa ni xaw ma yaay kan waaye yëg naa ni borom kàttan nga yëg naa ni yaay maye yëg naa ni it yaay aar yëg naa ni yaa ngi sama wet. guddi yi passé yëpp dama doon tëdd man dong jaaxle woon waaye léegi gëm naa ne am na ku may wettali. soxna yaa ngay wax de nee na gars yi tardé nañ de man dama yaakaar sax dafa am lu leen dal ñun koy jaaxle nañ lool. doom sama bul jooy sa baay léegi rek mu ñibbisi waat. ñu ne moom ña ngay feetu ndax seeni mbokk ñëw nañ waaye ñii moom jaaxle lañ def. علامة تأخرهم فبالأمس عاد الكنعانيون
Kanaani waa Kanaani ñoom dem la ñibbisi kon ñeen li tax ba tey ñu des fa ñëwaguñu léegi nag kii lañ àndaloon ba ñuy dem lan moo tax mu ñu leen xaar leen ba mbokk yi ñëw ngeen ànd ñibbisi ñun xamuñu ñaata fan lañ fa toog amaana ñun même buñ fa toogoon lu mu yàgg tamit ñoom duñ ñëw parce que xawma lu leen fa téye ba léegi xaar lañ leen ay fan gisuñu leen waaw la ca des mooy lan xanaa ñaan ma ngoog yàlla na ni nga dugale mbégte ci waa Kanaan yi seen mbokk yi ñibbisi maa ngi lay ñaan sama njaboot gi nga dugal ci ñoom kontaan te ñu daal di ñibbisi ci jàmm ak salaam mbokk yaa ngi noonu gis ngeen ña nga ne la ci yoon booy ñëw. ينبغي بالقوم أن يكونوا قد بلغوا الديار فقد سبقونا ب3 أيام. kon de waa Kanaan ñoom war nañoo àgg parce que jiitoon nañu ñetti fan. ñoom nag dem ñu yaakaar ne lu ñaaw moo ñu dal. ñun nag bu dul woon téye gi ñu fa buur ba téye kon ñun nañ ñibbisi. amaana tamit muy ñaaw teef ne bu leen seen yaakaar ba mu yekkeeku wala ba mu yàkkeeku léegi nañu waaxu rek bu ñu waaxoo rek mën nañoo teel a àgg ni leen seen mbokk yi de xalaate ñoom tamit noonu la ñuy xalaate seen mbokk ya waaye gis ngeen Yusuf jël na kii ba nag dugal ko njëgg ñu gëm leen jaayoon bële ba delloowaat na ko seen saako yi mburu mi xet gi neex na de man daal lii mi ngi may fàttali teraanga ji ñu kilifa ak Misra gi doon defal fan yi teraanga ji moom neex na moom man moom la sama yaay daan togg mburu ma la may fàttali ngeen dëgg lii daal lu ñor rek nañ ko daal di yóbbu rek gaa yi si ndaxte gaa yi xiif nañ لولا أنهم أعطونا هذا الطحين زادا لطريقنا فما عسانا bu ñu joxul woon sunguf si kon dana yéeme de كنا سنأكل الحنطة اليابسة عافاهم الله ñun lu wow rek lañ doon lekk أي مشقة لولا أنهم أبقوا علينا 3 أيام لكنا الآن في ديارنا coono yi daal ñoom ñooñu ko teg bu ñu fa teewloon ñetti fan ñoom duñ sonn nii kon ñun حقا أنت أشبه ما تكون بالهر يهوذا vraiment Yahuza yow moom da ngaa nuru muus عليك أبدا yow teraanga bu la nit defal doo ko fàttaliku mukk yow daal jikkoy muus nga yor moom soppeeku yóbbu ko ndeysaan ñi ngi bëgg a dee ak xiif Naftali na xéewal gi ñëw waay mbokk yi kii ngeen bàyyi ko xel moom la Yusuf ba muy nekk xale feeñaloon sàcc ga moromam ma sàccoon ba moom mu mucc ndeysaan جناب رودامون daa mel ni Rodamune mooy ñëw noonu moom gëj na ci dëkk bi lool جناب رودامون أنا مسرور لرؤيتك kontaan naa ci gis gi ma la gis Bono Boreas sama xarit bu màgg bi loo fi def أمرا كنت تتولاه أنت léegi yow liggéey bi nga yoroon fii moom laa yor léegi طيبة منذ مدة man nag damaa génnoon Tiiba lu yàgg ban xibaar moo xew ci dëkk bi أخباري في طيبة تنتهي عند رجل xibaar yi yëpp daal ci Tiiba day dellu ci benn waaye muy Yuzarsif rek moom dong هذا الاسم teeli xale waa boobu de xam naa ko moom في طيبة فحسب بل du ñu ذكره yemul على كل لسان في كل أرض ki ñu koy tudd du ci dëkk bi rek waaye Misra yëpp ñu ngi koy wax moom la ñuy waxtaane مألوفا لي ولك قبل أن turu yow miin naa ko أنا waaye علمته فن waa Misra maa leen ko gën a miin man maa ko jàngaloon fànn xeex علمني كيف أكون إنسانا وكيف waaye أعبد الله moo ma xamal nan laay nekk nit waaye moo ma xamal nan laay jaamoo yàlla allahu akbar تعلم أين جيدا أكون هناك أنه لاقي؟ لولا وجوده لكنت دخلت السجن بدل نين man bu dul woon Yusuf man diggu naa kaso ndaxte bi ma هو fa capté ba الآن ma مشغول tuumaalee بإدارة أمور طيبة ومعبد أمون léegi moom ay mbiram daal mooy mbirum Tiiba yëpp moo koy gérer moo koy doxal لم أرها منذ سنوات طويلة man ay at a ngi nii gisuma ko moom soxna soosu Zuleyxa fu mu nekk Zuleyxa daal léegi am màgget mu gumba la moom fee lay toog demal dañ ko gis waaye daa mel ni sàcc yaa fa nekk اعتادت الجلوس هناك moom fii la tàmm toog bis bu nekk fii lay toog لم تأتي اليوم xanaa tey daa ñëwul kon أخبرني wax ma yow أين العجوز العمياء التي اعتادت الجلوس هنا؟ ana gumba gi da màgget gu gi daan toog fii Zuleyxa لا ندري kee bëggul mu wax ñun xamuñu ci dara de اليوم gisuñu ko de لا يا هو moom xibaar la bëgg bu mu yóbbu pour ñu jox ko xaalis moo tax nangul waa ji wax تابع نوبة man حراسة bàyyil dinaa dem ak sama bopp yow léegi demal continuer sa liggéey
ñoom lépp luñ gis lu jëm ci Zuleyxa rek wala lu jóge ci Yusuf rek dañuy bëgg daal dem nax Zuleyxa wax ko xibaar bi donte du wér ñu amee ca xaalis. ngeen Zuleyxa gi noonu mbokk yi léegi wax naa leen yëg-yëgam yëpp daanaka soppeeku na léegi mi ngi wër kan mooy yàlla Yusuf parce que ñooñu day daanaka ngacc nañ ko ba mu jeex waaye duñu yokk mukk ñoom yéen ñu lu ngeen fi def lu ngeen bëgg yéen mën a waay Zuleyxa lañ soxla yéen a fi ñëwaat. lan ngeen fi def Zuleyxa amatul lu mu leen jox amul lu muy maye. waaw loolu day métti na dañ ko indil xibaar bu jógee ci Yuzarsif waaw waaw. Tama Tiamini lu xew ñooñu ñu mooy workat yi rek ñoo ñëwaat. Zuleyxa dañ la andil xibaar bu am solo dox bi nga doon noppil waxal Zeyda Zuleyxa bul wax Zuleyxa kon Zeyda Zuleyxa man amatuma lu ma leen maye de dafa am benn waay bu jógee ci Yuzarsif moo tax ñu andil la xibaar boobu dafa am benn waay bu ñu gis bu jógee ci Yuzarsif de ñëw leen fii gaaw ñëw leen. liggéeyal la rek la ñuy def loo bëgg rek da ngeen di fen ndax da ngeen doon fene da ngeen tàmmi fen ndax noonu ngeen di fen da ngeen ñëwaat pour war ma. léegi kay dañ lay wax li xew bu ko defee nga jox ñu comme ni ñu daan jox rek xam ngeen ni lu bëree bëri jox naa leen ko te yàgg ngeen a wax lu dul dëgg. léegi nag amatul dara lu ma leen di jox ah métti na nag ki la doon wër nag moom bu ñu ko waxee dëgg moom ci soldat yi gën a mag yi nekkoon ci palais bi la wax dëgg nag bu ñu la waxee dëgg kon nañ dem xaar leen ma ñëw. maa ngi dellu si léegi. Puskare. Cay ndeysaan. ah la muy joxe amatul xaalis léegi lum de amul mu ndaw ma rek la jël rek. حسنا أين هو هذا الرجل؟ بمجرد استلامنا الهدية سوف ngeen may wax. لا تقلقي déedéet bu ngeen boo ñu joxee li ngeen ñuy jox ba pare rek ñu dem wol la waaji mu ñëw ñu andil la waaji. déedéet waaji laa soxla ba pare. andi leen waaji fii ma doog leen a jox. ngeen doog a jël ne ma leen di may nag. لا خبر عن ذلك الرجل ما لم نستلم هديتنا. duñ la jox benn xibaar lu dul nga jox ñu li nga ñuy doon jox. xool leen lii. إنها هدية ثمينة. lii mooy cadeau bi ma leen di jox tey. andi leen waaji. ngeen doog koo jël nag ndaxte lii lu cher la sàcc nañ ko. baa di ngeen rëcc sàccooy. sàccooy sàcc nañ yàlla ji waay. ماذا يجري هنا؟ tey nañu waaji nag looy daw. لما كان فرارك؟ أنا لم أكن أفر عن المقام كنت ذاهبا إليك. إلي أنا؟ man kay ci yow laa jëm si woon daw ma woon waaw. أعرفك boo ma xamee bay ñëw ci man. من القصر. ولما سؤالك هذا؟ لأن هذه السيدة لا تصدقني مهما قلت لها إن رجلا soxna si duma gëm عنها أجل يا waxoon سيدي. naa ko benn waaye bu nekk ci palais gi moo lay wër. هل أنت قادم من القصر؟ لا yow foo jógee ci palais bi nga doon liggéey. man xaw ma li ngay jublu ci palais loo wax. أجل da nga ma doon wër. تخلف عنكم
waaw yow laa doon wër de. حسنا أنت حر في الذهاب. léegi yow mën ngaa dem bàyyi ko mu dem. ولكن bàyyi ko mu dem bàyyi ko mu dem. waa yàlla ji amu ji mu yóbbu nag. loolu du dara yàlla ji du dara. man dëddu naa yooyu léegi. أهديت أمون؟ yàlla ji amun nga maye fi mu nekk nii. أمون؟ xanaa daaw nekkoon ku koy jaamu. léegi jaamootuma ko de. léegi man jaamootuma amun yàlla Yusuf laay jaamu. allahu akbar. عندما أخبرني أنك جئت من طرف يوسف bi ma waxee nag nii ci Yusuf nga jóge pour gis ak man. رأيت أن أهبهما. looloo tax ma ni kon naa ko may yàlla ji amun. amatul lu ma ko may moo tax ma jox ko ko. حسابهما لما بعد. ñii moom il faut ñu régler seeni mbir. ay wax ñu dëgg de. جئت لرؤيتك ولكن damaa ñëw pour seet la waaye jóge ma ci Yusuf de. dañ laa nax rek dañ laa nax jóge ma ci Yusuf man. ndeysaan tas nañ yaakaaram. ndax da ñoom lañ ko wax mooy dafa am waa ju jóge ci Yusuf di la wër. ay waaye sama tànk yi mënatu la dox. sa melokaan wépp soppeeku na soxna si. أن فقدت الأمل يوما. كل هذا الكذب. ndax jara est-ce que dinaa amati benn yaakaar ci nit. wor yi ñu lay wor yëpp yaa ko yóbbee sa bopp. yow moytuwoo ñu lay wor dëkk ci ñu lay wor rek ngay kii rek. ظننت أن رسول يوزرسيف قد جاءني. damaa yaakaar ni ndawal Yuzarsif moo dikk. waa loo soxla ci Yuzarsif ak ni nga mel nii sa bët yi gisatul looy doyati Yusuf. من تكون أنت؟ waa yow yaay kan sax yow miy wax ak man yaay kan. وعلى ما تناديني بسيدتي؟ هل نعرفك؟ est-ce que ñun dañ laa xam ba nga ñëw ci ñun المتسولين الذين يسخرون مني. wala da ngaa bokk ci ñi nga xam ne dañuy ñëw di ma ŋóobee ko saboté. إنه رودامون. kii Rodamun la. أنت هو السيد رودامون. yow yaay Rodamun. إنني قد عرفتك منذ waat naa ci yàlla yi ni man xam naa la bi ma la gisee la sama xel mi jàpp xam naa la. Rodamun yow foo ne woon ndax moo daan garder Zuleyxa. dem naa Marsa di la wër ba tey gisuma la. ña nekk ca marché baag sa xarit yaak ñëpp laaj naa leen. sa xarit yaak ñëpp laaj naa leen foo nekk waaye ba tey gisuma la. xaw moon foo nekk damaa demoon ci yeneen réew xeexi ci soldaar yi waaye musuma yaakaar ni dinaa la fekk ci melokaan wi. man daal li tax tàqalikoo gi ma tàqalikoo Yusuf moo ma def nii ma mel rek. man yaakaar naa ne di nga ma mën a yóbbu ci Yuzarsif. yow nan ngay soxlaa Yuzarsif ca doo gis. te bët yi gisatul. soxlawuma ay bët yu mën a gis Yusuf soxlawuma loolu. waaye dina ma doy sëkk rek ma xeeñtu xetu Yusuf soxlawuma bët pour gis Yusuf de waaye naa dend ak Yusuf rek xeeñtu xetam ga. إن لقيته يوما فسأطلب منه أن يسكنني في ركن من أركان. su ma dajee ak Yusuf bis ci bis yi dinaa ñaan mu teg ma ci wetam ca pale ba ndax ma nekk ci wetam bu ko defee su ma nekkee ci wetam rek danaa mën a xeeñtu xetam ndeysaan loolu rek laa bëgg waaye yaa perte. وما أدراك أنت سأسعى أن أجد يوزرسيف سيدتي. léegi dinaa dem feexe ba gis Yusuf du ma ñàkk yaakaar fu mu nekk dinaa ko wër ba indi la ko. su ma amee benn xibaar ci Yusuf rek naa ñëw wax la ko. ay waay bul tax sama yaakaar comme ni ko ñeneen ñi defee waay du ma ko def. sama yaakaar yëpp wékk naa ko ci yow nee na xaaral ma maa ngi ñëw na sa xel dal cay ndeysaan. mbokk yi Zuleyxa fi mu toll mooy bëgg a gis Yusuf nag ngir mu xamal ko kan mooy boromam. waaye nekkatul nobel ga amoon ndax loolu soppeeku na moo tax bëgg nitug yàlla dafa baax da lay yóbbu ba soppi say jikko soppi sa melokaan ca jikko ju nga njëkke woon doo xam du nekk jikko ju baax mu soppi ko noonu ndax bëgg nitug yàlla baax na waaye noonu nitu yàlla day alak doomu aadama yàlla ñu ci yàlla musal. ndax xam nga fan laa mën a gise Yusuf ay fan a ngi nii daal xaw ma fu mu nekk wax dëgg. yow départal ñu dem wari ko feneen.
gis nga fu mu dem rek su ko gisul demaat feneen ndax kilifa gi Yuzarsif ñëw fi ne nekku fi de tey de moom gisuñu ko moom. أين أجد يوزرسيف؟ اذهب إلى هناك. fan laa mën a gisee Yuzarsif jaaral côté bi تجده حتما. أوافق؟ di nga ko gis yaakaar naa di nga ko gis wóor na ni di nga ko gis di nga ko gis waaw. اصبري اصبري سيدتي. Zuleyxa ma ngay génn ay waay mu ñëw waay toog yaa ngi demaat toogal waay. لا أطيق البقاء هنا. man mënuma fee des mënuma des fii de. عندما أصل متأخرة إلى الميقات أشعر أني قد استهنت بعشقي ليوسف. man daal su ma toogee man dong damay yëg nii maa ngi am geneen cofeel ci war a gis Youssouf ndaxte nit ka mu bëgg dafa war a fexe ba gis ko ki bëgg daa war a gis ka mu bëgg. Rodamoun kay nee na mi ngi lay wërali Yuzarsif xibaar bu mu xam dana ko andil kay ne ah man toog naa xaar ko ba sonn ñëwul kon naa dem rek léegi nag li mu bëgg mooy dox ba daje rek moom rek nañ dem topp ko rek cay ndaw si daal nar a am chance nag yaakaar naa. Moro Boreas. Moro Boreas. نعم. est-ce que xam nga fan lay mën a gisee Youssouf. waaw waaw القوم يذهبون إلى المعبد للاستماع. nit ñi ña ngay dem ci église ba ngir déglu ci waxtaan ak waaraate gu Youssouf di waaraate. فهو ينوي أن يخطب بالناس اليوم في المعبد وسيقوم léegi tey dafa am yéene waxtaan ak nit ñi ca église ba ngir xamal leen ko yàlla mi kenn. léegi nag église ba soppi na ko def ko jàkka joo xam ni fa lay waaraatee fa lay jàngale nit ñi seen diine fa la leen di xamel seen borom mu ne ayoo kon nañ dem ci palais ba palais Potifar bu ko defee ma wax xibaar yi ma jot a xam ci Youssouf fa mu nekk soxna si ban faa dem moom loolu mooy mission am léegi nag ma ngay dellu ca palais Zuleyxa ba pour wax nag Zuleyxa fan la Youssouf nekk waaye est-ce que Zuleyxa ma nga fa. léegi nag question bi ñëw foofu ci fuqaha yi borom xam-xam yi ñuy déglu ndax ak église ab église manees na koo soppi def ko jàkka ak ci yan anam lañ koy soppee def ko jàkka bu dee lislaam dem na ba jël bërëb boo xam ne ay xërëm lañ fa doon jaamu yan doxalin lay doxal ba mën koo def jàkka boo xam ne dañ fay jaamoo yàlla kooku borom xam-xam yéen a ci tontu waaye daa mel ni mi ngi wër kii waaye gisu ko Zuleyxa foo nekk. انطلق. gis ngeen dey daa mel ni kilifa gi la ñuy xaar daa mel ni mi ngi bëgg a ñëw nag pour def discours am waar nit ñi ndaxte jamono ji yëpp ci liggéey la nekkoon léegi nag bu amee temps bu gàtt rek boo xam ne mën naa jàngal nit ñi bind yoo xam ni mën nañ koo dund lu mat weer wala lu ko ëpp soo dajewaat ak ñoom joxaar beneen bind bu bees daa mel ni ñëpp moom la ñuy xaar nii waaye ngeen bàyyi xel nii Zuleyxa départ na gis nga ñëw na moom agsi na bu yàgg maa ngi xeeñtu xeetu gi Youssouf a ngi noonu mi ngi génn ci palais mi ngi noonu di ñëw يحيى وزير مصر الأعظم kilifa ak Misra na dund مصر ورازقها kii wërsëgal Misra seen kilifa yor mbir lépp ki leen nga di firil gént yi borom téereb or ba kilifa gi ñuy wax Yuzarsif ñu ngi lay dalal di la teeru di la tatagal nee na yéen jàmbaar yi fakk tëdd yi yéen soldaar yi maa ngi leen nuyu waaye am na ko woote de Youssouf ah Zuleyxa wax na nag allahu akbar sell ñeel na yàlla mi nga xam ni màggal na jaamam bii sell ñeel na yàlla mi nga xam ni def na ko muy kuy wattu Misra sell ñeel na yàlla mi nga xam ni rangoona maqaama yu kawe ya ba ñëpp toroxlu ci kanamam suufe daal di koy fas yéene màggal yàlla jooju ñu ngi koy delloo ngërëm allahu akbar
waaye ndaw si daa mel ni xam naa ko de ah est-ce que da nga mos a gis ah wóor ma de waaye dégg nga est-ce que dégg nga wax ji ndaw si wax ji rëy la ah lan la jublu ci jaam bi wax ni moo mujj nekk kilifa ak Misra kii daal xam naa ni borom teraan ci fin bu baax la bokk waaye daal dafa mel ni daa bokk ci ñi yàlla tànn dafa bokk ci ñi yàlla gindi nag ndaw si Malick seetal ma ndaw si mooy kan ak lan mooy ay mbiram balaa may wax ak nit ñi cey Yuzarsif moo ma yebal pour ma seet say mbir lan nga bëgg pour mu defal la ko. أنا لا أريد سوى محادثة يوزرسيف. man daal Youssouf rek laa bëgg a waxtaanal loolu laa bëgg man aw ma beneen soxla. أريد فقط أن تتحدث إلى جناب يوزرسيف. soxna si da ngaa war a waxtaan ak moom. loolu nga bëgg. xet gi may xëy nii xetu Youssouf la. xanaa Youssouf dafa maa jege. Youssouf man moo ma yónni. wax ma li nga bëgg ma yóbbu ko ci Youssouf ay soxla ma wax ko. man daal soxna yow mi jàkkaarloog man kat xetu Youssouf laay xeeñcu ci yow yaay kan. yow yaa ngi Youssouf bu ngeen seq. man Asinaat lañ may woowee man maay soxna si kilifa gi wax ma li nga bëgg. soxna si lu mu wax dégguma ko de. dégguma bu baax li mu wax dama ne mag Asinaat lañ ma woowee maay jabaru kilifa gi man maay soxna si Youssouf ah xam na. سيدتي ما الأمر؟ ما الأمر؟ سيدتي ما بك؟ ما الذي أصابها؟ waaw waa ji lu ko dal ndaw si lu ko dal. allahu akbar ah Zulaykha xam ne de mbokk yi waaye dégg ngeen kàddu yu rëy yi mu wax. bàkk na yàlla kañ na ko màggal na ko ci kanamu Youssouf mbokk yi daa mel ni la mu waroon a wax. yow lu tax Yuzarsif Zulaykha waxuñu ko woon ni kii mooy soxna Yuzarsif mu ne ah loolu baaxul. léegi lu xew ah soxna si daal man daf maa laaj pour ma dama koo laaj pour ma wax ak moom rek waaye ba ma laajee yaay kan man ko maay soxna si Youssouf rek ci la daal di xam. soxna si lu xew. ah mbokk yi discours ba baa dina mujj am kaddu ko Youssouf naroon a waaraatee baa dina mujj àgg ah ndaw si daal daa mel ne am na fu ma ko xamee waaye xamatuma ko xaw ma fan laa ko xamee de. daa mel ni ndaw sama doon gént màgget ga ma doon gént moom la de li ma doon gis ay yoon moom laa ko teg xanaa moom nga doon wër man da wëruma ah man naa moom la tamit. allahu akbar lu ci man di am daal yóbbu leen ko ca pale ba ngeen seet ay mbiram bu ko defee le temps ma ñëw mbokki discours ba jeex na de mujjul am ne waaye daa mel ni Zulaykha def na discours ba ndaxte bàkk na yàlla kañ na ko màggal na ko tagg yàlla ca turam yu sell ya ba mu xamee ne nag kii mooy ba mu xamee ni soxna si fi nekk mooy soxna si ca la daal di xam kon discours ba jàll na waaye ci beneen phase la jaare mooy ci kàddu Sayyid Zulaykha waaye nit ñi de loolu doy na leen jàkkaarloo Youssouf rek doy na leen ndaxte jàkkaarloo ak nitu yàlla da leen yóbbu ci seen xol yi fees bëgg yàlla fees tamit ak sawar ci delluwaat ci yàlla loolu kon discours baa ngi noonu Zulaykha def na ko à la place de Youssouf kon mbokki jotaay baa ngi noonu jotaay fanweer ak juróom. mbokk Thiénaba TV mi ngi jaar ci YouTube nag day kër goo xam ni dalloo na télévision yu bari waaye télévision ba ëpp fayda mooy ba ëpp ñu ko seetaan ba ëpp ñu ko abonné ba ëpp ñu cay commentaire kon mbokk yow mi seetaan ba pare aboneel ngir dolli ñu chance ñu gën a jëm ca kanam bësal cloche bi dara bañ laa raw waaye commentaireal ngir mbir mi gën a am fayda.